ke moƴnate jeg solo manam ke hupnate solo lay tuluñno ten lay tuluñno ten yo lerin tuluñno ten iya so boga attaque karom meni iya ma faata ite ko manam yo gon wa kay dema iya ole bismillah iya acha bismillah dema acha wa kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh gannaaw yi sant na Yàlla subhanahu wa ta'ala julli Muhammad sallallahu alayhi wa sallam isam tayo baax ziyaara ayo mboolem julit rawatina mboolem murid taref tegu solo ando kina baax ngir waago jëriñu ten to lam tam lamit na laaj na jeg solo lool no xeene andona terefa service na nuru na fane andona itam a faaxay lool win we ando ambirum itam atit na la mayu we layo ten nda sirno xe manam roog subhanahu wa ta'ala fane andona le teref fa'alu lima yurid te itam ref xamna ala kulli shay'in qadir o te do te fi neta fi una no te xamna ku buga rek kalale kun fayakun tan ala faref e afi angam kon roog fane telu dule mayu ta def me bono fe fatikna den tarif Muhammad sallallahu alaihi wasallam nda itam ta attaque me di mujadid fu waliyu fop rogo fi nda hu anona le roga mo asipa ngi o xoyta ref xana o soldaro ref kana l'islam xoyta na l'islam tasare na l'islam xana jeg na ta orienté to nu kene inde ta ngare sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam re anona le re rogal luna ka orienté nu ke anona le telefu dine ciaci Ibrahima alayhi salatu wasalam ndax la yona le itabi amilata Ibrahima milata abika Ibrahima kon ka orienté ina lay nene tiref na dine ciatu Ibrahima wala ba of Ibrahima re anona le are faytata ci inta ka kawe na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma def kan ga bo a jeg wala ka so xam fe ñi na mo jadid taref Cheikh Ahmad Bamba fo gami o xene dara ka manam mo xala le amum pale atani no ken na hadna ne jege lam nu ga ay tan ligeyna bo asisi xadat mo le Cheikh Hadat mo tane ne koy o tedi tam aref xaluna le ka orienté del lam retarta bayan guda fi no xa fadna ro ka lay ni reti jegami o go téléphone ko miska o go mo téléphone téléphone Muhammad sallallahu alaihi wasallam te takala ibani la ala Muhammadin wa qadani Muhammadun li samadi re anona ko Muhammad fanini itam manam artay no ten ba ligey no ten boro bot Muhammad ci in ke taxna talayle ili yaqad Allahu ma lam yakun wa yakun abadin manam roga ci xamika anona le ci erno len to ci kenno len ko ila yawmi din kon kene roga ci una na dini Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ci tulode te anona le acci ani kene itam ten taref mu jadi a liggey me ka anona le o len liggeyan bo masha Allah adat kama dat Mauritanie ne xey neta bo jemi jamono waxa anona le terefu Cheikh Serigne Ismaïla Diouf a feñit na jamono o te di tam a peño dum a jaro andel la ma jege wana ndam Serigne Abdoulaye to Cheikh mum be ndam Serigne Saliou Cheikh mum ne ayo ko na hotel ka mo bu jemi jamono re roga nam na kene alol no tele Jibril gar a xotin lam ka te ka mo baga jimana amna ka fi len ka xotna o ruhuma bisin boto atay ni nan gilbi ya lo faala ya fawo atay no fu ñama ak nale fudna ngi ako fudna ngi ngayna te ga ngi diine l'islam o hu toño nga o mun xajin to ande mi ko so bida ta keni ka jegna solo yu kon ken lisanul halu lay fot anona le keni jegay tamo ko besana dak wi so rog adak orienté comme ne orienté na Sëriñ Tuuba comme ne orienté na sallallahu alaihi wasallam alay afi in ta feño xene no bata xaw ne no lettre la andona ka feñ min o yeng ra andona le o lettre le fadi tay ta xissa de yene ta def ka andona le dal anan tayle manam mo xene ka xoyela awaro jabi atuba to atuba ko na day le ren Sëriñ Abdoulaye Mbacké te mo fumé am mo fanne Sëriñ Tuuba ñak caaxan rata fi una so ta dal fo besane dak wi na rekene fe ñoo xuna ta dal fo rek a jaabi ka Tuuba ko xoyele rata jaab ka itam ayon day fuma beta fo wa anona ngir sere rata ta kala dene kene anona le te layma dul le te roga lay xam ruratuma bo khalifa Sëriñ Tuuba def na Sëriñ Abdoulaye Mbacké laye te dara ndak wi da nga umatin kala esene ref to na ko bes raat na koy ba fat ke sere na mbir ne telefule Sëriñ Abdoulaye trana lay ne fa lay te dal fa xoto ba la te gin xofum te dura raay na dan bo tabaci takka ta ndang naari ta lay ne yen bi disna bo ci fata dal alay ne way des na ci japp
kon kene fogami le teref ken kon rogo orienté ta waro liggéey na dak murid nda itam a tombe fo amna e terefu jawrin Sëñ Tuuba ana jamono na khalifa Umar Sëñ Abdou Mbacké ta yon foten pota agid min ta ino kanga nderum fo Sëñ Abdou Khadir ta paf nderum fo Sëñ Saliou gaay Sëñ Saliou alay ni ndokine ne ko xona mo say lulit manam gamu falin man anjaraten Sëñ Saliou wal lulit ma ga délégation ala dene no tangala yo Sëñ Ismaïla fanangale ndokine tarokuna tudde rasul sallallahu alaihi wasallam ra ro garo kunaten ba wolin Sëñ Tuuba tarokin min rewola tuna o tetarokna tun kon ndokine tarokuna koy mimi damina kan misin sani damina ne to sama xerat na makka baga layde kon damina ne kene tere damina ne kon fi angan kene aref ka anna ibani lerno tulu rek no sino ngiro tawre fo bom avec ton wonane atan wago ande sino xebi ne ambi mon parti yo ak sa ko jega sala trofa kala na zeno jega sala legi nganne tafina Dakar xawro inte lay waaw nganne tafina Dakar itam aref nganna andona kene ka war o miño ci lama khusatna on jeriñ na hadna sahara refona bara ngiyo ando ka aussi no ko ka fa anuna le manam liggey ñowit on jof ka ñori to xurna dayle o séréer ako fu ngay na ko ref métier keta mo jena ko andi lam da bu godam do te taxoten na ta mof ako balete bu no saf le taxki ke oriental manam sa ken batande ne ta antuna yo sa ken mudanne antera no nda koy ka fadat koy tagar no mudani tama anno lam ciowe may benen tam sur no xene yo wanda lam xena na ibi batang den wax de bo xuga na den andale akena ya pa na na Sëñ Jam digal sen na na Sëñ Abdou Khafour Jabay na Sëñ Salihou Ndiaye na Sëñ Ousseynou Sène wede foko te xenal den wede itam bo wene net ba ngana asipa wil lakas kono fi angam adiga wa antenne o paax neti watna afi agan koy tenta garid mene on Dakaru agena ro xidme Dakaru fop andole tere fo xena fo ken tax fogami ape akene mom on Dakaru fop ke na lay actualité ape akene mom tere fo on Dakaru agena way me puis wa andona colorité tareru faden coloré fo fop comme nandina xana terefu yangan fay fani andona o xedala no bidum actuellement wax deg taref xana digay njabar na ta fiyano ten ala ngale nandina Sëñ Daouda Tine den wene fop andona wax deg digay liggey fan ci solo na tambiya fo ten ala ngale bugero sax tayegel nda koy Sëñ Ismaïla ka xuna fiya fo ten pa min roga feñin kan wa giro das nandina ministre arno ko mondo feni tay no binduma ci la ministre arno ka fi ci solo retaref na au ministre nda yitam ta anle ta tay nana Sëñ Ismaïla anle afogay foten no ciaci ta tref fo gola nga ta yitam wil to ko Sëñ Ismaïla ref na ta sobanta bo asobi no fo ngolum na ref na daru du talay ko na garanga bonda ka rit xana da bonoten ba afet li ko na kon kene a jegay me ategay me yitam xeer mana amna telefu Kër Massar no binna andona le o te jegun ma nda yitam tarifa la ba day Sëñ Ismaïla pinu fop dara ya pinu fop jakaya oten dit kene minuta gen na dit kene afo gayno keta et kama o xara taref mana jantel alquran fa mana fa re roga julite kon banol madarisa khabal masajid na rasulullah sallallahu alaihi wasallam tel ga xam binu ma fi indara ada ko xotina fi injaka kon manna darayan jakayan da itam bindu mon na andona xara jeg ma mana no plora na jeg ma mana fa dora rok na xara jeg may ma ko jaajne fo basil fo ko janta alquran karim fa dine de kon kene dara fo kayno ki andona sa fo te fo nga xajay bagay ko vettina magi bo xam sante wa papa ku baatu ne te yo kat aussi baatu noy no leer na pax ku bëggoon te yo kat alhamdulillah a jegay solo la mo sur no xe a ciego manam kita jego ana l'islam ne a waray faax mu taler mu Sëñ Ismaïla ka def xana jamono anda nga no xane ay fa nga développement xan saxé développer ay fa nga wal santé ay fa nga wal mu ref na rek lam hotel ka bu jam to wal mu ref na tabé ko bayu xane o leta nga rek no wal tarbiya andale saxre fa yar fatigin fo gayno ken xedam kan xurna day le saxre ci ko ke yakko nda o génération de tayara ta rek xane o ka na 4000 personnes 4486 personnes no fu jaagna andona o xey encadré aden ay yara den a jangna den diine a jangna den hadna anda o fet wene ressource na yo xana ba ko def ku def
lam xam-xaman na be kena dina motanga xana bago def président xana eto imam xana eto ku ref na to ci ko musu tasak ka wala kene ta jagnelo kon nan tig nan den kene te wa xenan sa ta xota ko 1 million pat kata be kan kene xota matériel ku na jegna afi anu kene ku ta jegna halalum o xefi anu kene nday itam sa hu tasipna afi xey bo ageni na am pro gaay jumaay ki tak gaay jumaay Daaru Salaam gaay jumaay Daaru Rahman gaay ina Daaru Juuf deti ga Daaru Juuf kama ko benjeni tak jefin ageni maga foras cegel ki yerayo manam njaay alki yerayo foko yerayo dangeri maga tangen nama jumaay to xefi xeyama itam manam andokala andona ngira ndok o wot fo ba comme poste santé case de santé na andona xeja o jegna maka jafe-jafe bala o joma o fatno docteur o xalna eto ko xeto o son kiro o fadanga bin docteur makna ciono fo wañu kon kene fo paref ka anna yo xebe ka te o bayum to a xota halama be ka te to nan dilbete o leng layele eta fata gara dimde am wala ka sten dalo xefi ha bo mumkin ba ha sottunate wala mu eta sottunate ndak sentu wete len ka wonna ro fa Serigne Touba kon o xene o hajarna ande lo la te fopa xena na dal kon andami xega manam ke xejna nakre man ke dufna nakre xejel kawdirne da ko yare dange kene ibago yata koy boda ful mede rek yo kasa da xamna jege tam la kaska yatna da foti kene non waye bugay bo programme ne Allah sa ba fati dinu sa inshallah bana ke poy barna de kata yo kan te inshallah bana ine santa ko pala na rek moy buktu na rek xamne ngemte kemte lay katani akasa tare do bi nun no ko nun no dan fop ndongo nu fop Mohamed Dione wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mashallah jërëjëf